Walf Quotidien xam le ne njiit réew mi Macky Sall ay noppam riir nañu démb ndax la mu bëggoon dégg ko ca ndaje ma yéen cabinet magistrat yi fippu nañu ñaawlu tolluwaay réew mi ci wàllu paj mi sooxe na lool bu ñu sukkandikoo ci magistrat bi de El Hadji Mansour Faye mi xam le ne lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramu Sénégal bu ñu sukkandikoo ca càmbar gànca def daanaka paj mi feebar na lool bërëbu fajukaay yu bëri ñoo gën a feebar ña fay fajo bokk na ci suñu hôpital yeeg ci 21e siècle gañu ne tey hôpital yi waroon nañu méngook jamono waaye tey am nañu ay hôpital yu jaxasoo yoo xamante ne daanaka ci seen rek nga mun a yem waaye nag jumtukaay ya ca war amul ci yooyu le googu le bërëbu fajukaay ak ñi faju sax feebar bëgg a faju doon lu leen jafe lool doon lu magistrat yi jota ñaawlu bokk na ci médecin yoo xamante ne ñu ngi ci sooma ci jamono ji ndax ñàkkum xëy garab yu bari yu ñuy jaay ci mim réew doon lu gàllankoor paj mi njiitu réew mi Macky Sall jot leen a tontu jàpp ne dina def yitte ngir tabaxaat yeneen i bërëbu fajukaay yu bees sàkku na ci magistrat yi tamit ñu jege ministère gi yor wàllu paj mi ngir gën a gindeeku ci paj mu Sénégal yéen a bi di Le Soleil ne ci googu lépp ndaje rentrée solennelle des cours et tribunaux état bu Sénégal jóg na taxaw ngir défendre maanaam taxawu justice bu Sénégal lam ca war wala boog lu mu laaj dañ ko ca matal bokk na ci justice beeg matuwaay yi ñu jël ci wàllu jumtukaay ngir fexe ba mu jàppandi système sanitaire public bu Sénégal jur na waxtaan bu yaatu diisoo doxoon ci diggante magistrat yeeg njiitu réew mi Macky Sall mi xam le ne ci wàllu paj mi IRM ak itamit lii di scanner dina doon lu ñuy may ci loo xamante ne dootuñ ko mun a fay ñoom mag ñi bokk na ci El Hadji Biram Faye sàkku itamit ñu gën a suqaliwaat paj mi ci mim réew yéen a bi di Le Quotidien génnagul ci google rentrée des cours et tribunaux natt nañu justice bu Sénégal teg nañ ko ci balance ba njiitu réew Macky Sall xam le ne état bi dina jël matuwaay ngir gën a sàmm suñu justice bi le taxaw itamit magistrat yi mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien yor bi ci xëtam bu njëkk ci googu lépp ndaje bâtonnier bi moom sàkku na ci magistrat yi ñu bañ a salfañe seen indépendance maanaam nañu moomee seen bopp ci liggéey bi bu ko dara yàq bu ko dara sànq mu ngi ci yéen bi di yor bi yéen bi di Le Peuple Quotidien ne lu jëm ci magistrature bu Sénégal jur na ndaje mu yaatu njiitu réew Macky Sall ne dina taxaw yoon taxaw itamit magistrat yi yéen bi di réew mi quotidien ne lu googule ndaje institution judiciaire yu Sénégal am ñu leen joxoñ baaraamu tuuma ne te deetuñu njaaxaanaay ba tax na bâtonnier bi sàkku ci ay naataangoom yu yëngu ci wàllub yoon ñu gën a am taxawaay gu mat sëkk te bañ kenn noot leen wala boog xañ leen seen sañ-sañ wala boog seen indépendance maanaam moom sa bopp ci métier mi yéen bi di réew mi quotidien xeeduñu ko dégtal ay dëgg yu tukkee ci bâtonnier bi jëm ci magistrat yi soññ na leen ñaax na leen ci seen indépendance yéen bi di l'info xeeduñu ko leeralal yéen bi di Source A ne ci googu lépp ndaje rentrée solennelle cours et tribunaux bokk na ci waxtaane fa nes mun a def ngir joyantiwaat yeesalaat li nga xamante ne mooy Cour des comptes ak itamit ngir liggéeyam gën a jàppandi gën a gaaw lool te leerange ya ca war ñu mun ko caa amal yéen cabinet yeesal googe maintenant ku gënalul njiitu réew mi Macky Sall àndu ca mu ngi ci Source A ay jege ñaale njiitu réew Macky Sall ànd nañu fas yéene jàmmarloog Ousmane Sonko Thérèse Faye Diouf bokk ci plateforme Macky 2024 xam ne Ousmane Sonko lay bi jeex na da dem wuy ji yoon te Ousmane Sonko munta taal munta yee fitna ci mim réew xam le ne la ko yitteel mooy fexe ba dar ndaw ñi mun a yee fitna Thérèse Faye Diouf ne nguur gi du ko bàyyee noonu li des mooy na dem leera ji la ko Adji Sarr di tuumal ca mbirum Sweet Beauté yéen cabinet di l'évidence ne mbirum Sweet Beauté moomule coow la jeexagul jur na yëngu-yëngu ci géew politique u Sénégal bu ñu defu ndànk sax confrontation mun na am ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko yéen cabinet di Tribune ne ku yabo sentu jàmmarloo am ci diggante nervi ña feetek Pastef ak ña feetek Benno Bokk Yaakaar yéen cabinet di Tribune xëy duñu ko leeralal Boubacar Ba jiite forum du justiciable dal na ci Alioune Tine gannaaw kaddu yamu yëkkati keroog ci émission opinion ci Walf TV ci diggante mag Pierre-Edouard Faye Alioune Tine xam ne woon ne réewum Sénégal nañ ci jóg bile dossier Sweet Beauté bu ñu deful ndànk mun na fee jur guerre civile ba tax na forum du justiciable dankafu Alioune Tine sàkku ci moom mu jox cër institution yi ne fii ci réew mi
le mandat génnagul réewum Sénégal mu ngi ñuy càmbaral société civile bu Sénégal ana ban société civile la ñu am ndax société civile bu dugal bopp ci lambe ndax société civile gu tëddee njaaxaanaayam déet ndax société civile gu féete ci kujje politique bi ndax société civile gu féete ci nguur gi yéen kabi di le mandat xëy duñu ko dégtal le témoin xëy duñu dégtal musiba gi Sénégal di dund jëm ci accident yi ñu ngi jooy ba léegi noppeeguñu accident ga am ca